كثير وزن إلى أني هناك كثير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di siyaare yéen ñi nga xam yéene siifur suñu seen YouTube bi tudd ëttu xam-xam ngeen di ci ànd seen mbokku taalibe Sëriñ Moulou Assirou. mu mel ni ñu ngi ci partie 9 jàpp 10 ci téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar ila Jinaanillahi sil Anhar. sëriñ bi wax ne faslun ab xaaj la fii furuudi salaat ci faratay julli. furuuduha ay farataam tuxaddu def na ko lim 15 fukk ak juróom. wala la ci la nga xam ne al-Awfi imaam al-Awfi suufiqi kee boromu dégg fiq sakar tudd na ko. awaluha ba ci njëkk niyet na mooy yéene wasaani ñaareel ba takbiratul ixraami mooy kàbbaru armal xus jàppal bayaani leeral ki. saadisuha ñetteel ba raabiuha ñeenteel ba alxiyaama mooy taxaw lowoo ñeel ko. xiraatul ummi jàng faatiya li ma ñeel képp koo xam ne yusaama dina julli laxoo ñeel ko. xaamisuha juróomeel ba xiyaamu naa sunu taxaw li aj li ngir tilkal xiraati googee jàng kama fi naqdi comme niñ ko toxale. saadisuha juróom benneel ba arrukuu mooy sëgg jàpp say wóom. summa saabihu juróom ñaareel ba arrafu mooy yëkkatiku minu ca sujjóot ba minu ca rukoo ba lii ñeel na ko annaafiu aji jëriñ ji kaana te nekkal na ko. wa saamilu juróom ñetteel ba ak sujjóot mooy sujjóot. summa taasihu juróom ñeenteel ba arrafu mooy yëkkatiku minu ci moom. xat hadaani gindi nañu asaafihu aji ramu ci. xaasiruha fukkeel ba in kunta nem nekk nga sax ti daay di boromu roy niyatuhu yéene ga sàmma foofee la daa ibtidaay yi ca tàmbali ka. wa jaala mu def ko a tartiiba toftale ga haadiya asara di fukk ak benn ba. summa tumaaniyatun dal ga saaniya asara di fukkeel ak ñaar. wal ibtidaalu yemoo ga wasalaamu ak jataayu sëlmal ba wala sëlmal ga jaxalaa mu def ko saalisata fukkeel ak ñetteel ba. raabiha fukkeel ak ñeenteel ba wa kammulaa wala wa kammilaa mu daal di mat. bi jasadi salaamin ca jataayu sëlmal ba min hamsati xal di tàmbalee ca hamsa ga li miimiku ba ca miim ga kamaara waaw comme ni ko nettalee man ña nga xam ne naxal toxal nan mooy assalaamu aleykum. kon day mel ni fukk ak juróom yooyu mooy faratay julli. bi ci njëkk mooy yéene kabbar armal taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng fatiya ak jàng gi ngay jàng fatiya. sëgg jàpp say wóom siggiwaat taxaw jonn sujjóot bi ngay sujjóot ak siggiwaat bi ngay siggi sujjóot bi daal di toog. ak bu fekkee da ngaa am ku lay jiite nga wax fa séenéeroo ci imam bi loolu farata la. toftale gi farata la. dal gi farata la. cër yi yëpp tolloo farata la. jataay toogaay bu mujj bi ngay toog ci julli gi farata la. asalaamaaleykum gi ngay wax ngir julli gi jeex farata la. mu ne faslun ab xaaj la fii sunnani salaat ci sunnay julli. mu ne sunnanuhu ay sunnaam xayyun fukk ak juróom ñett la. bi xaaxin ci xayin muhammadin ci xaagun neenal. min xabli yaa njëkk yaa doona nuunin ci ludut nuun faqilaan xel. wax ya mooy aliqaamatu liqaam ga mooy taxawal. wa suuratun ak aw saar tafi goo xam dana dikk min bari umi sikkiree gannaaw boo jàngee fatiha. fax tafi fontul alxaqa dëgg. minaa bokk na ca loole xiyaamu na sunu taxawaay laxaa ñeel ko. wa okki daa feggi léef na xaate ni ñaari summa hudda ñu lim jëxëran bérél ga xat badaa feeñ na. wa siru yelu ga jàng ci suuf fi maari ca place mi ci moom yan jëli dana méngale min xa ci moom badaa tàmbalin ak takbiiru kàbbar ga xayru ëwale bu dul bu njëkk ba.
min xa bokk na ci loolee tasaawu daane ñaari taaye wa salaatu ak julli alala ci ca ka nga xam ne laa yax si du jublu alxulaatu njàqare ilaa xadim yi ci aji liggéeyam ja ali ci moom allahu yàlla salla yàlla yàlla xel wa sallamata musal ko comme axlaaw comme ni ko kawele fi ali nekk na ci ay ñoñ wa sabi ak saabaam wa jaala mu def xasan nisaama wii la way xayru nuuri gën gi leer xat xalaa goo xam ne kawe na tilka salaatu googe julli laa takun du nekk si waa saani lu du ñaareel ba ak tasaawu day ni ñaari taaya xiñ deman ci ñaaxane waxaa wattu nan waxu dalimeef nan min sunna ni ci ay sunnaam ak julusa toogaay ba li awali bu njëkk ba wa aaxiri ak mujj ba fa xisu xiyaas leen wa saayidun ñu dolli ci nag ala tumaaniyatin cig dal summa qadri salaamin kem jotaayu sëlmal ba summa jëxëran ak béral xat yaxum ci matale musaa yiban mu yejj ànd ak salaama sëlmal tax lii la yëngal gi nga yëngal say baram warat ak rot ga salaamina sunub sëlmal ala imam yi ci imam aw ahad wala kenn insaatu mahmumin noppik maamun mooy ki nekk ci ginnaaw imam la daa ijhaarin ci sudee jàng ca kaw imaam yi imaaman wa sutratu ak sutur ak sitra yaakaar yi yow mi aji jàng lil fasiñeel kenn wala imaam wala imaam amma suxtidaay ndéem dangay borom roy fayak tef yi dana doy an sutratin ca sutura ga bil mu tëddi ca ngay roy sutura mooy bu dee julli loolu ngay teg sa kanam bu fekkee daa am ku lay jiite bu tegee dara ci kanamam rek yow mi ci ginnaaw mën na la yóbbaale bu imaam day jàng ca kaw nga noppi bu fekkee day jàng ci suuf nag mën ngaa jàng ko moom waaye booy jàng ndànk ngay jàng mu ne kon day mel ni bunt bii daa wax ne julli sunna yi fukk ak juróom-ñett la liqaam moo ci njëkk jàng aw saar gannaaw fatiha taxawaay bi ngay taxaw ngi jàng aw saar jàng ca suuf ak jàng ci kaw ak bépp allahu akbar bu bokkut ak allahu akbar bu njëkk ba toogaay bu njëkk bi ak toogaay bu mujj bi ak dal gi nga xam ne danga koy yokkaat ci jotaayu sëlmal gi ak bu imaam dee jàng ca kaw nga nopp bi dee jàng ci suuf mën ngaa jàng ànd ak mu waaye nga jàng ndànk ak bu fekkee daa am ko koy roy mu jiitu la lim teg ci kanamam doy na juru ngeen dara ci sa kanam mu ne yooyu daal la tudd ci ne bokk na ci yi nga xam ne ay sunna la ci biir julli gi mu ne faslun ab xaaj la fii faraay di wudoo ci faratay njàpp yi wudu wax naa sunum njàpp furudu ay farataam samaane juróom-ñett la fii xawli ci waxi ansa seexi bii la sëriñ laatumaari bul jànk wala bul wetti ne yet naa yéene wa xaslu naa ak raxas àll waja xar kanam ga ma an boole seen xaslu yeddi raxas ñaar loxo lil mën fexe ba ci conc yi fanta fexa jariñul kasaaga ni ko noonu tax liilu asaabihi xalil diggante baaraam ya warat ak rot ga maa faraay di wudoy ane faratay njàpp ya laa fana déj njumte wama surax si ka masa sa bopp wa xaslu rijji la raxas sa ñaar tànk wa dal ko ak bomb ga wal fawru ak gaaw ga la daa seen naqali ca way toxal ya kon nee na jàpp daal faratay juróom-ñett la bi njëkk mooy yéene sël mu raxas sa loxo ba sa conco xalil diggante baaraam yi masa sa bopp raxas sa ñaari tànk bomb gi ak gaaw gi mu ne faslun ab xaaj ne fi sunu nii ci sunnay njàpp sununu ay sunnaam mislal faraayit kem faratay taxut def na ko lim fii maa ci la nga xam ne anil awfi imaam al awfi si fiqi kay bëru mu dégg fiq warat ak rot ga ixsil raxasal ya dekk sa ñaar loxo mat mi di galaxndiku istin saax saraxndiku isaa foofe wala usnayni ak ñaari nopp ya am saxa masaxa wa tëj jiit ak yeesal ga xusa jàppal wastan si nan nga fiiru warud ak delloo ga masura si masaxa bopp bi wara tiban nga toftale ak toftale ga tug fa fégal la ku la basi bépp coono kon deme ni sunna yi mooy raxas sa ñaar loxo boo dee tàmbali galaxndiku saraxndiku ak fiiru ak masaa
nopp yi ak delloosi ngay delloosi masa bopp bi ak toftale gi ngay toftale sunna yi nee na yooyu yëpp ay sunnaay jàpp la. mu ne faslun ab xaaj la wala ab bunt la fii faraa'idil xusli ci farataay sangu farata fa xamsatan juróom la furuudu ay farataam xusli naa sunu sangu tafi dina dikk niyet na yéene ga inda suruhin ca yonal ga faxta fi xencul wa dalaku bomb ga wal foor ak gaaw ga wa tax liilul saxari ak xalil karaw bopp ba wa dax sumat furit ak firi ay létt li ko li ma ñeel képp koo xam ne dafa léttu. kon day mel ni sangu farata yi juróom la bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy bomb ak gaaw gi ak xalil karaw gi ba ndox mi mën a laal deru bopp bi ak firi ay létt ci képp koo xam ne daal léttu na firi létt yi ngir ndox mi mën a laal deru bopp bi. mu ne faslu ab xaaj la fii sunna yi ci sunnay njàpp faara baxun ñeent la sunanu ay sunnaam xaslu yaddi raxas ay loxo inde ibtidaa yi ci boo dee tàmbali kal wudoo yi comme ni ki jàpp faxta di royal wala xencul madamaratun galaxndiku ka saalika ni ki noonu istinsaaxu saraxndiku masuhu simaaxu usnay ni mooy masa biir ba mbëri nopp ya xamante ñi nga xam ne faaxu kawe na. kon tamit ni sunna yi sangu farata ñeent la ba ci njëkk mooy raxas say loxo boo dee tàmbali comme ni ngay jàppe gàllaxndiku ak saraxndiku ak masa biir ba mbëri nopp ya. mu ne faslun ab xaaj la fii faraay di tayamum ci faratay tiim nag mooy képp koo xam ne daa bëgg a julli te amul ndox te tiim rek sës fa amma faraahidu tayamum bi ndaal faratay tiim faxaa juróom-ñett la. awalu ba ci njëkk an niyatu mooy yéene fii maa ci la nga xam ne suruha yoone lef nañ ko summata topp saayidun pàkk taahirun bu laab wa foorun ak gaaw ka wala darabatun ak dóor taxaddamat bu njëkk ba saa foofe xayrun yiiw la wala boog mu aji gën wala maso masaaga leelu waji ñeel xar kanam ga waa maso ak masa ku waxi tikki jare mooy loxo ya kasaaka ni ko noon ittisaloo nga jokkale ko bi maa ngi xam ne masruukun yoonu nañ ko wa fiiluhu jëfam ji nag moom tiim baana du xooli waxtu gannaaw bu waxtu wax tàbbee laa yasiixu du wér nag xabluhu njëkk waxtu julli wa fa xadd limeef na kamula matalef na. kon tiim farata yi juróom-ñett la ba ci njëkk mooy yéene, ñaareel mooy pàkk bu laab ak gaaw gi ak dóor bu njëkk bi ngay njëkk dóor ak masa saxar kanam ak masa tenki loxo ya tenk yi mooy baaraam yi loxo yi. ndiki noonu tamit nga jokkale ko ak julli gi da ngay bàyyi ba nodd ba pare nga xam ne fi nga tiimee fi ngay kàbbare. mu ne jëf ji gannaaw bu waxtu wi tàbbee ci lañ koy def waaye nee na du wér mukk soo ko defee avant julli nee na du wér mukk avant julli maanaam da ngay bàyyi ba ñu nodd ba pare ba nga xam ne waxtu wi jot na nga dog ko def waaye boo ko defee avant nee na loolee du wér. nee na bu dee sunna yi nag faslun ab xaaj la fi sunna yi ci sunnaay tiim yi sunanu ay sunnaam moom tiim salaasu ñett la atar tii bu mooy toftale ga taj jiitu ko sakk yeesal ak darbata dóor ba yàlla bi bu yaaju soppi bi waxiye moom li yedda yi ñeel na ñaar loxo yi summa topp masuma masa la nga xam ne saada dooleeku na alal koo xëy ni ci tekki jaraya dax bàyyil tay yemuma tiim mustaxneen nga aji dimbandikoo anu ci moom bi toxlin maa yi ci laabug ndox in kunta dem nekk nga saa sexatin di borom wér laa saa daaxin nekk ku feebar aw kunta wala nga nekk saa maahin di ko am ndox bi nga sunu ci ngànt fal turaab suuf si xiini suñu waxtu boobee xal foofu ginnaaw ba faxee wattul a sawaaba yool ba. kon sunnaay tiim ñett la ba ci njëkk mooy toftale ga ak ñaareelu dóor bi nga xam ne moom ngay dóor ak sa ñaari loxo masa ba ngay masa yokk ca mu yegg ba ca tikki jara ya. mu ne nag bàyyil tiim ngay dimbali ko di laab ci ndox ndeem wér nga te feebaroo. nee na nag su fekkee da nga am ndox waaye nga am ngànt lu mel ni nga feebar wala soo laalee ndox mi am gàllankoor nee na waxtu wooyu mën nga tiim. kon dañuy wax ne asiru ma al abrari hiina asiru wasan nan hi daanuna kasiru xuyaara am sara li seetini wal hawa inni la bi as jël asiru ila sil bar wala bari abidan
wala su idefu jada da siru halaman bi khajana minhum munsalan sala taqisu aisu asiru wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh